Ni daw moy oté ci arab moy note mune suñ ko dégé fa sawi ila sikril lo lepp lo don def bayyi ko nga dem ci juma ja ñi dem makka gis nañ li ma wax buñu noddé bu donul juma sax seen ki yaay dañ koy mur rek duñ tej dañu jual julé kay تراه لذاك يحث خطى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله مانجتدو البشير سال di imam ratib bu cité sofa bi fi cité ngeet nek ci villa numéro 104 machallah ñi ngi sante yalla di julli sayyidul nabi sallallahu alayhi wasallam di am mbekté lol mbekté mu reuy ci li ONG bi indi ñu ci tengeej muy juma ak école ak boutique bi nga xamné ni ñew na fi nga xamné ni fi lañ ko soxla ñoon na fi nga xamné ni tamit ñun ñëpp dëkke fi ni daf fi nekkon lo xamné lu tumu ranké ay ati at ñi ci dox diko wër ba yalla dogal mu jaré ci ONG bi di abi mu ñëw fi ci sant yalla bu baax nak di gërëm wa ONG bi di gërëm képp ko xamné nak lal nga ci ñi leen di ñaanal yalla yalla dafa leen sutur dafa leen jamm content ni ci lool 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 ma sha Allah mbekté lañ am sant yalla ak yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ci li ñu tabliral tégal ko fi nga xamné yag nañ ko bëgg tay la ko yalla dogal ñu ci sant yalla di gërëm ci ñu ko fi ngir gannaaw bu ñu gërëm ni yalla ak yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ñaari ONG yu mel ni dañ leen di féliciter di leen remercier bëgg toujours rek ñu continue di def lu melni waaw li ñu def ni daal ñu ci sant yalla bu baax ñu sañoon bépp quartier buñ nekk ñu fi def lu demee ni di gëna yokku juma yi ak école yi loolu daal lañ ñaan congé bi di ko gën a yokk loxo muy remercier promoteur bi bu baax a baax a baax a baax a baax di sant yàlla ngi sant ONG bi ko gërëm ndax julit bu nekk soo sañee carte ba nga nekk mu am jàkk am kon jaar ñu yàlla lii moom amul lu dul di sant suñu borom di ko delloo ñu ko moom ngir ONG borom ONG bi ñu ñaan yàlla tamit ko yàlla mënuloo tamit mu defal ñu fi ekol di fi ñu jaboot di fi ñu jot di jot bien que am na classe mais du doy lu baax du doy di leen gërëm dégg na li ñu wax léegi fu ne lañ fay jàll
Je suis un peu plus de temps.